jaar fii canal baa nga nii def ba ci digg kii bi canal boobu nag moo ma tuur man ndox waaye man ñaar fukki at baax lañ amoon ñaar fukki at am naa ko yoo xam ne fi mustaan ndox ñaar fukki at yu mag am naa ko yoo xam ne fi musu fee am ndox canal it lan amoon bu baax ñoo ko lal ko na lal ñu jaayi xeer jaayi xeer ya jaayi feeraay lu lee rek laaj am ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo moo leen fi indi tey jii nii mën naa ne biñ ko commencé dund léegi yàgg na biñ ko nit ñi yégee tamit ak léegi-léegi mu def ay temps mais yéen laa fi njëkk a gis kon yéen mën naa ne samay mbokk ngeen samay waay ngeen di leen jaajëfal ci loolu di wax ne avocat Sonko la bokk Pastef responsable Pastef dëkk fii Soura di dund fi nag benn situation boo xam ne si situation bu doy waar la buñ duggee ci biir waxtaan wi di ngeen xam lan mooy cause bi lan moo ko waral ak lan la ñuy dund ñun ak suñu famille depuis mën naa ne ñaari at yii nii nga xam ne si nii moom la ñu ne yëpp souffrance bi ñu dund yëpp lu tey jii nii lu ngeen ci bëgg a xam leen ko wane fu ngeen bëgg ñu dugg fa dinañ fa dugg ma wan leen dégâts yi nga xam ne si nii moom la situation bi indi. jërëjëf avocat ginnaaw bi nga nuyoo ba pare ñu ñëw directement ci waxtaan bi gis nañ la fan yee jàll nga def ay publication moo xam Facebook la wala TikTok di am loo xam ni yaa ngi ko doon fësal di ko naqarlu tey ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw ci fii ci kër gi mu mel ni loolu dafa dañ koy rek confirmer muy benn ndox boo xam ne benn mbënd boo xam ne daf leen a sonal de trop ñu ñëw fekk kër gi mu mel noo xam ni doy na waar ndax mën nga ñoo ñëwal ci mbir boobu fan la tàmbalee ba waral saa bu tawee rek ngeen di jànkoonte benn coono boo xam ne bu jéggi dayo la. waaw benn fii ñun 2001 lañ fi tuxu si 2001 lañ jógee Guy Mbind fii ñëw tuxu si fii 2001 ba léegi yaakaar naa sama juumlee 22 ans la mën naa ne 2001 ba 2021 maanaam ba 2021 bi noonu mosuñu fee am benn jafe-jafe ñun mosuñu ko am fii ci jafe-jafe ndox amoon na nag benn canal bu ñu fi defoon fii nii 2012 mooy canal yi ñu fi doon defar noonu am na bu nekkoon fii ci suñu wet nii canal boo xamante ni mosuñu ci am benn jafe-jafe mosuñu ko ci am mais tali yi ñu doon defar fii nii société bu tudd SCE xaw ma Aliou Sow moo ko moom Aliou Sow bi moom cité Aliou Sow ñoom ñoo ko moom te man li may wax nii dama cee ñeme fuñ ma woo mën naa leen faa wuyu nekkul damay wax pour yàq seen der ndax xaw ma leen mais ñoom ñoo fi ñëw pour protéger tali bi ñuy defar fële ak ndox bi doon taa foofu noonu si kaw tali bi ñoo ne ñoom dañuy defar benn canal boobu ñu defar ko topp ko ba mu egsi fii ba egsi ci canal bi nga xam ne si nii moom moo nekkoon fii ci sama wet ñoom ñoo dindi canal boobu buddi kere bi ñu ko bëggee dindi wallaahi alazim dañoo opposé wu ñun bañ ñoom ñu taxaw ne maanaam canal bi ñu fi def moo gën bi fi nekk ñu ne leen non mënut a ne ñoom ñoo buddi canal bi fi nekkoon suñu kanam la ñu jaayee fer bi fi nekkoon maanaam ndax canal bi fi nekkoon maanaam dañ ko defaroon defar boo xam ne dañoo defar kii ba pare perron li ko wër noonu koñ ba koñ dañ koo dër ko ciment ak fer ak béton defar bu mu ci ayib loxo gars yi lañ ko defaroon ñoom biñ ko dindee suñu kanam la ñu jaayee feeraay bi suma juumulee fukki junni ak juróom-benn lañ ko jaayee waa ji ko jënd suñu kanam la ñu jaayee feeraay bi tibb xeer ba yóbbu fuñ ma woo mën naa leen a wuy mën naa leen faa wuy suñu kanam lañ defee loolu grillage yi nga xam ne moo ubboon canal boobu ñun ñoo ko téye woon ndax dañ leen woon da ngeen defaraat fii fi ngeen ko dindee da ngeen fi defaraat benn canal mais du ngeen ko dindi rek suul ko noonu bàyyi mu dem ñun ñoo téye grillage yaa nga ne wan naa leen ko après ñoom ci lañ jël weñ bi nga xam ne moo téye woon grillage yi nga xam ne weñ boobu ñun ñoo ko fi defoon ndax canal boobu noonu dafa demoon ba weñ yi suruxoon ñun ñoo demoon def suñu ay moyens fii nii ci koñ bi defar ko weñ boobu noonu ñoom ñoo ko jël dem ne dañuy defari weñ bi pour defaral ñu kii boo xam ne si dañ ciy defaat yi ci nekkoon nii dem indi fi beneen boo xamante ne nii bën yi sew gi foo ko natt passé na ko gis ngeen ko boole koog li muy jàllale maanaam ci ndox ndox mi fii ñëw da kaa ëpp te bu ngeen xoolee fii ndox lay jóge jumaa ja
maanaam sura fii mbedd boo fi jaar da ngay gis yoonu ndox mi day daw fii mooy croisement bi. mooy capital bi. fii lay daje. fii day ñëw tali bii day ñëw mbedd bii sama roq bi nii. day indi ndox boo xamante ne nii tubaarkàlla léegi nag ndox boobu buy ñëw ci canal bi fii ak li canal bii dugal ndox bii ñëw da koy ëpp doole. léegi day remplir ci kër gi ba fees dell gis ngeen ni mel gis ngeen dégâts yi def ci diiru ñaari at yi la bi canal bi seen affaire bii pare xam nga nu canal laa ko mën a tudde xam nga nu ma ko mën a tudde day remplir ci kër gi ba fees daaw dafa génne woon néeg maire bi digg guddi douche bi moom daan def sax saa bu tawee moom douche bi pare nañ ci gis ngeen war naa leen léegi douche bi niñ ko def bi nawet bi daaw passé niñ ko def dañ koo yëkkati ba kii moo tax ren jii moom douche bi amagul benn jafe-jafe mais néeg yi ren ndox mi day dugg ci weranaa bi di dugg ci yenn néeg yi gis ngeen benn néeg bi war naa leen ko ba léegi ndox maa ngi génn sax jeexagul léegi ñun ñu def suñu affaire defar benn kii nii ci digg buntu kër bi benn canal nii ci benn xaw ma canal laa ko mën a tudde benn regard nii ci digg kër gi boo xam ne dañ ko defaral tuyau bu am doole boo xam ne day dem ba ci tiim canal bi léegi ñun pour brancher ko ci canal bi ñun laaj ñu xaalis néewuñu ñëw leen defar ko néewuñu dara ñun ñi ngi defar pour muccal suñu kër léegi autorisation bi nga xam ne si nii moom ndax man am na ñoo xam ne si nii ñoom ñu ko fi defee soxlawuñu autorisation ndax dëkk bi ñi fi monté ci canal yi bari nañu mais nag man damaa bokk Pastef damay assumer loolu man damaa bokk Pastef te koo xamante ne ni doo def dara ñu jàpp la bis bu ñu amee lu ñu la jàppee duñ la baal dañ lay suul. effectivement moo tax man ma privilégié ne damay am autorisation doo ko see def ndax bis bu ma ko ci defoon fii. bis bu ñu ñëwee xool gis nañ kër gii man fi laa dëkk te néew ma ñu bëri xam nañ ma de mais am na ñu ma xam. bu ñu ñëwee xam ni ma mel ci Pastef ak ñoom ni ñu sawaree ci Pastef amuñu lenn luñ ma mën a jàppee ñu gis loolu dañ may jàpp. effectivement te du ma may kenn loo xam ne si ni daf may jàppee maanaam maa la tooñ déedéet du ma ko def loolu moo tax ma privilégié autorisation bi ndax am na ñu jox autorisation. am na ñoo xam ne branché nañ ci te joxuñu leen autorisation. waa ji biñ koy woo dañ koy woo am na boo xam ne maire bi da koo woo bay jooy waa ji bi ma jotaatee téléphone dana ma bu ëllëgee deel wax ak man bu ma paas maire bi ndax maire bi dafa sonn gis ngeen ko yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi ma dugaloon ngeen gis maire bi ci biir ndox mi. effectivement maire bi day wax bay jooy waa ji ne ma bu ëllëgatee deel ma bi ma mujjee wax ak waa ji keroog bi ma ko mujjee woo waa ji daf maa xamal carrément ne ma du ma la jox autorisation bi. billaahi ma ne ko léegi lu tax nga ne doo ma jox autorisation mu ne ma la joxe autorisation bi waaw ndox bi bu defaatee retour day remplir sa kër gi. ma ne ko non non gars yi nee nañ am na solution yoo xam ne si ni moom lañ ci plombier bi di def am na benn kii boo xam ne clapet la tudd anti retour moom la ci gars yi di installé waale man dinaa ko si def mu ne non non keroog laa ko mujj woo. am na sama benn xarit bu ci def ay démarches pour dem ci préfet yooyu noonu pour ñu xool nan la ñuy def ba am kii bi ndax ñun dañoo sonn moom lijjanti wuñu xooluñu fii moom mosu fee sax teg tànkam te nee nañ moo yor wàllum ndox mi fii ci dëkk bi. munu ma ne bon na munu ma ne lenn moo tax mu di ko def ndax saa bu ma ko woowee nag dina ma jël loolu moom yàlla dogal saa bu ma ko woowee téléphone dana ma jël nee na ma tamit waxtu woo ma woowee dig ma jot. lii mu wax noonu nag ne maanaam pour suñu sécurité moo tax joxuñu autorisation bi xëy na loolu kii waaye man damaa jàpp ne dafa ñëwul ba gis affaire bi ma koy wan. situation bi ngeen dund. non même affaire bi ma koy gis regard bi ma koy wan. su ko gisoon ba gis ni ma ko liggéeyee loolu mu ciy ragal xam na ne dana xam ne du si am mais ñëwul te boo ñëwul munoo xam. effectivement boo ñëwul munoo xam li fi ne te moom ñëwu fi daf maa laaj ma expliqué ko rek mu ne ma non du ma joxe autorisation bi ndax autorisation bi bu ma ko joxee bis bu canal bi defee retour un jour day ñëw seen kër. effectivement bëgg nañoo xam tamit maanaam ndaka ngeen di dundee moment bi nga xam ni day taw ku ne xam na ni Touba jamono yi taw yi bëri na benn bëri boo xam ni à chaque fois day taw lu bëree bëri moment bi nga xam ne da ngeen di taw gis nañ fii sànq image yi nga xam ne jël nañ ko ndox mi di génn à tout le moment bu nekk da ngeen di taal seen pompe chaque 10 minutes dañuy taal pompe pour ndox mi mën a génn ndaka ngeen di dundee jamono bi nga xam ni day taw fii ci biir kër gi. gis ngeen ko vidéo yi yéen ñëpp gis ngeen ko am na benn vidéo boo xamante ni kenn gisagu ko vidéo boobu noonu taw bi mu mujj a taw barki démb si guddi laa ko jël vidéo boobu ba léegi posté wu ma ko fenn minuit 30 laa jël vidéo boobu yaakaar naa mooy taw bi mu mujj a taw bari bi mu mujj a taw keroog si guddi noonu jël naa vidéo yooyu dinaa leen ko jox ngeen xool ko saa buy taw
ak waxtu wu mën a doon ñun suñu jaamu jeex na man sama yaay ak sama rax yu jigéen dañuy génn ne ci canal bi la ñuy passé taw bi ba taw bi jeex ndax canal bi buñ ko dimbaliwul ñun ndax ndox mi ñëw day indaale ay mbalit ay bant kii yooyu noonu day fatt grillage yi te bu jàllatul rek ku ne xam na fi mu jëm li mu doon dugg ci kër gi bu boobaa da koy xeeb dana fi gën a def yeneen dégâts moo tax ñun dañuy dem di dimbali canal bi di yor ay ratu lañ leen di yor seen loxo ñu teg paan ci biir di dindi mbalit mi di ko def di dindi mbalit mi di ko ci def di dindi mbalit mi di ko def ci paan gi bu feesee ñu sotti ko ci kaw pneu bi noonu la ñuy def ak moom ba taw bi sëwét ba ndox mi wàññi ko ba commencé génnaat ñu doog a dem toog gëj ngeen maa gis ci vidéo gëj yéen ñii yaakaar naa yéen ñëpp woo ngeen ma fi interview ma ne leen dafa am lu ma yéeg te ëpp ma doole yaakaar naa réponse boobu laa leen doon jox boobu bugguma woon wax situation bi nga xam ne ñun moom lañ doon dund ndaxte maanaam man bugguma di jooytu lu jëm ci man vidéo boobu keroog bi ma koy def sama xol dafa jeex te xool naa awma benn solution bu dul wane li nga xam ne si nii mooy li xew ñu bëri ci lañ xamee man li nga xam ne si nii moom laay dund depuis nawet bi commencé ba tey am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne maanaam Ousmane Sonko dañ ko jàpp rek man damaa ragal waaf non dafa am loo xam ne pour nga def ko da nga koy tal te dañ koo tëlul jamono ji ñu toll nii ñun saa boo xëyee yaa ngi stressé bu asamaan si xiinee yaa ngi stressé man daanaka dematuma fenn ndax maa ngi xalaat dem mu taw sama ginnaaw moo tax daanaka génnatuma dem fenn looloo tax ku ma woo interview ak yooyu noonu man ne dafa am lu ma yéeg te daf maa ëpp doole moo tax mënumaa ñëw situation bi nag moo nekk nii mooy lii ma leen doon wax li ma yéeg moo nekk nii te kenn yóbbewuñu ko ku dul société boobu noonu ak ñàkk autorisation bi léegi dañoo mujj gi dañoo jël kii tabax buntu kër gi tabax nañ ko defar nañ ko ñaari rang yaakaar naa ndox bi mënu koo yéeg mais ndox bi nga xam ne mooy wàcc ci kër gi ak ndox bi nga xam ne si mooy génne fee gis ngeen ko ndox boobu léegi pour muy génn ñun dañuy dëkkee di pompe damaa jënd benn pompe boo xam ne si mi ngi ma def ci regard bi nii chaque 10 minutes dama koy taal pour mu génn sinon kër gi géej lay doon fi mu doon nii fajar su ma jugee di julli fajar kër gi dama koy fekk mu fees dell ak ndox pour nga mën a dem jaar fii dem jàpp ji da ngay branché affaire bi ndox bi génn pour nga mën a jaar fii dem jàpp ji te doo laal benn sobe loolu mooy xam nga booy pompe moom tëdd bu jotee da nga dem tëddi diir bi ngay tëddi nag ba fajar kër gi day fees dell ndax ndox bi day génn. ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa dëkk bi comme que nee ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi nangu wuñ leen jox li nga xam ne moom mooy autorisation ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa dëkk bi di Touba lu ci mel ni kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk wala yenn assos yi nga xam ne wala lu ci mel ni Touba ca kanam yi nga xam ne ñoom ñi ngi faral di liggéey ci dëkk bi ban message nga leen di lancé ci li nga xam ni jamono bi ñu toll yéen a ngay dund. man jàpp naa ne vidéo bi ñu ko gis bari nañ ndax bi ma ko dugalee. bari na ñoo xamante ne nii amoon nañ samay numéro am na ñoo xam ne ay kilifa la ñu réagir nañu ci vidéo bi. mais leen la ñuy wax ak yow mooy ñu ngi lay masawu gis nañ affaire bi la ñuy wax ak yow. am na ci ñoo xam ne si dañ koy gis ne la vraiment li ngay dund metti na nangam mais loolu la ñuy wax ndaxte mënuñu si leneen ndax yoruñu loolu noonu mënuñu si leneen da nga leen di comprendre. da ngay xam ne ñii buñ fekkoon mën nañ koo faj nañ ko ndax man gis naa ñoo xam ne si dañoo seetaan vidéo bi ñoom waxuñu man de maire bi la ñu yërëm ndax day xool kii mag la barki dem fii la daanu tànk baa ngi nii gis nga di mel barki dem fii la daanu fajar la doon jug di jéggat ci móol yi daanu fi jël man gisuma ko sama soxna gis na ko moom ba di ma ko wax naan ma jël boobu bu ko fi dee daanu léegi tey nga am ci la soof tànkam baa ngi nii gis nga ni mu neewee def nga di góom fii la daanu fajar xam nga loolu dafa metti boole koog buy taw ngay ne si ndox bi man sama yoroon sama tànk boo xam ne si dama jógoon xottu butéel mais bi may def suur bi ma defee vidéo boobu bi mu jàllee ci suba ga bi ma xëyee mënu maa teg sama tànk bi suuf xaw ma dafa sol ndox xaw ma nu mu demee woon noonu nga xam ne si ni moo waral am na vidéo bu may defaat bi may def ci guddi gi noonu keroog damaa ñëw maire bi ne ma yow bu dugg si ndox mi keroog fii laa taxaw ci kii bi di xool sama xol bi jeex tàkk ñoom ñaar ñoo si nekk moom sama beneen rakk bi ndax keneen ki moom dañ ko ne da ngay noppalu ndax dafa sonn ndax moom tout le temps moom mooy taal machine bi moom daanaka moom moo féet léegi laa koy tooñ fii naa ko dañ laa war a daggal salaire nga yow daanaka léegi liggéeyatoo dara pompe rek nga féetewoo yow dañ laa war a daggal salaire léegi laa koy mu naa ma ko may daggal salaire ma ne ko yow da ngaa war a am salaire léegi laa koy tooñ ci takkusaan loolu la ñuy dund de Touba ca kanam nag ah gis nañ leen ne ñi ngi def lu baax
Touba ca kanam démb rek laa leen ko mujj waxal ci su ma doon dem ma ne leen am na fi ñu may dégg ñuy wax laan Touba ca kanam dañuy dajale xaalis mais xamuñu liggéey bu baax ak affaire yooyu may leen Touba ca kanam bu dul dara rek dëkk bi niñ ko leeralee niñ ko leeralee rek kenn amul seen fay ndax dëkk bi dafa lëndëmoon buñ ko yaakaaroon ci maire rek dëkk bi fii lëndëm bari na trop mais Touba ca kanam seen liggéey amul ku ko gisul fii mbedd bii ma nekkal daaw nawet ci màggal gi oto mënu fi woon jaar Touba ca kanam ñoo ñëw sëkk ko ba mu egg manque ndox mi sëkk ko defar ko ba mu rafet defaraguñ fii ma nekkee de dara mais gis naa seen liggéey ma leen di woo fii rek ñu ñëw xool luñ ñu mën a apporter moo xam suuf la moo xam lu mu mën a doon ñu dimbali ñu defal ñu ko ci kër gi wala ñu xool canal bi fii nuñ ko mënee sensé defar leneen loo xamante ne nii dana gën a am doole lii fi nekk sensé grillage yi fi nekk def fi grillage yoo xam ne si mooy gën a yaatu grillage yi fi nekk nii ndax grillage yi fi nekk dafa sew torop mënut a jàllale dara te ndox bi ñëw fi dafa bari bu fekkoon man ngeen a gàddu seen i kii ba ma woon leen yoonu ndox mi yoonu ndox yi ci mbedd yi da nga naan déedéet lii dajewul foofu bërki démb laa ko topp di xool mbedd mu ne ma xewal ni mu xottee mu leer ne ni mu xottee xotti bi ni mu rëyee lii ndox mu bari lay indi te am na ñoo xam ne gis nañ vidéo yi gis nañ ndox mi ni muy ñëwee lépp sama kër gi lay daje bu demee ba taw bi sewet ba canal bi dem jël li ci mbedd bi ba mu jeex lay doo commencé waat di génn ndànk-ndànk fekk ne def na fi ay dégâts ba pare yàq na li mu yàq teena laa yow teena laa nelaw teena laa lekk ñun fi ñu toll nii maanaam yaa ma gën a xam lii daal lañ nekkee sol lu set moom gëj nañ kaa def maire bi gis ngeen ko benn teneen bi ñetti yére la si am doo sol lu set doo mën a génn dem fenn ndax sag kii maa ngi xalaat ma génn dem mu taw sama ginnaaw du ma mën a dem fenn ndax dund ci ndox mi rek képp koo xamante ni daal mën nga si dara man ñoo dimbali ci affaire bii yaa xam nag soutien boo mën a def moo xam ci autorisation bi moo xam ci canal bi moo xam xeebuñu benn lu waay mën a am ci ndimbal rek moo xam soxlawuñu ay xaalis ay jël xaalis di ñu jox nii soxlawuñu ko ndax ñaanuñu ñun lu ñu am dañ koy liggéey soxlawuñu ku ñu may xaalis soxlawuñu ku ñu defal dara ndox mi daal mooy suñu problème te ndox mi diiru ñaari at yi lañ ko dund société boobu noonu mën naa ne ci ñoom la ko ci seen loxo la ko yàlla jaarale ñoom ñu fi defaree seen affaire bii ñu fi defaroon ak léegi ñun ci lañ ñàkk jàmm ñun xaw ma ñañ ko doon defaral am nañ jàmmam déedéet mais ñun ci la suñu jàmm jeex voilà c'est ça. jërëjëf.